nee li ma ko joxoon joxalante déwal bu ne junni. waa Diasika ku bëgg bii toog Fatou Balla koy yónni ko muy doomi ndeyam kii Fatou la ko jóg kii doom doon koy nee na moom beneen teraanga kenn du la ko jox nga di ko delloo waaye nee na Fatou ba ñuy ñëw dafa am lu mu waxanteeg ñoom ni leen bagage yi damaa li tax ànd leen ak kenn ànd leen ak Mambax ànd leen ak Bongo ànd leen ak kenn damaa bëgg ngeen dem joxal ma ko ndànk sama ñam ba mu ñëwee dafa ñëw fekk ma fi ci baas bi ma dee ko ni ko bëggee mu baax bu yàlla la jéem ndax defu dara moom loola taxaw ma taxaw mu ne man boo tax àndoon kenn ndax nee na ma bu doon keneen dañuy ànd ak ñoo xam ne andi seen i Mambax waaye nee na cër bi moo ko ñor ak cër jàng ñëpp leen toog jël di jox macha allah. nee nañ di boole sant ak gërëm nee nañ yooyu yi ñu def nee nañ lu seen jabar yi ko dàqal ak cër bi cuut jël jox moo ko dàq di boole sant di boole gërëm di ñaani yàlla yàlla ñu dund bay toog waaw loolu daal la dama yónni macha allah léegi merci que kon noonu baax na ci benn côté ànd naa ci léegi nee na ñoom jël nañu fukki junni yi ñaar fukki junni yi mi ngi nii nee na duñu ko yóbbu nee na Fatou Fall bu leen ko wax nee na ñoo leen ko ñaan loolu daal lañ ma wax ñaar fukki junni yi daal di nii. dëgg la nee bu doon fekkoon day jox ka day dem waaye dañoo ñëw fekk ma fi. nee na fukki junni sànq la njëkkee maa yore fukki junni nee na moom la ko fóone nee na fukki junni paas pour éliminage mooy fanweeri